ayatul kursiyu mooy lay ji gën a gudd ci alquran moo tax alayhi salaatu wasalaam ni ayatul kursiyu fiihi xamsuuna kalimatan fii kulli kalimatin xamsuuna baraka ayatul kursiyu am na juróom fukki baat te baat bu nekk juróom fukki barke la moo tax ayatul kursiyu boo ko xëyee jàng wala nga tëdd jàng ko dara du la laal ba bët set boo ko jàngee doo laal ba jant bi so loolu na ma laal daal danga ko fàtte xaasatu li ahli jinaaya bismillahi rahmaani rahim mooy caabi teddi téere yàlla yi mu wàcc yépp bismillahi rahim mooy seen caabi mooy lamp way xam ni yàlla ñëpp di gis te mooy baat boo xam ni moo gën a sell ci baatu yàlla yi di ndàmm loo xam ni moo gën a jub ci ndàmm yàlla yi la ilaha illallah bu fekkoon ni yàlla am na mbub mooy solo ko summiku ñun bismillahi rahim mooy mbubbam te it moo gën a jagle ci ku bëgg a jege yàlla muy nag bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim albaau alalifu wallaamu walbaau walsiinu walmiimu walhaau walxaau walnuunu walbaau lu mu signifié bismillahi rahmani rahimi الألف كلامك واللام والباء والسين والملك والميم والهاء والحاء والنون والباء فتلك حروف بسملة وأشرف القواعد وأتم العوالم وأعظم الأسماء بسم الله الرحيم مولم كم يتدي مو تقدر تد مو غنا مثل كعالم يالا بن يب مو غنا تد ci turu yàlla yépp boo boole baabi ومن الباء مع الميم وجد الملك الشاهدين ومن الباء مع السين تكون عالم ملكوت العلوي ومن الباء مع الألف تكون الأسماء ومن اللام مع الهاء ترتب الأطوار ومن الراء مع الحاء ظهرت الرحمة ومن النون مع الباء ظهر حكمة خبزتي مدام ومن الباء مع الميم وجد الملك الشاهدين bismillahi rahmaani rahimi lépp loo xam ni moomeelu yàlla la ci li ñu war a teewe mooma ubinal bàyyi maa siini takunu aalam malakutul uluyi baa bi ak siin gi lépp la aalam malakutul uluyi ca la aju ubinal bàyyi maa la alafi takawwanatil asmaa mboolem turu yàlla yépp mi ngi ko tënk ci baa bi ak siin si baa weeg laam gi rek bu mel laa ni maal xaayi nag tarattat wil atwaara lépp lu jamono ak lu jamono ëmb ci la ko yàlla tënk bu mel raayi maal xaayi zaat rahmatu lépp loo xam ne yërmande yàlla gu feeñ la ma ngi ko tënk ci raaga ak xaaga bu mel nooni maal bàyyi zaara xikmati xarbati lépp lu muy tëbb di ko terale nit ci la ko tënk su man baxaka nag ala isharati latifatin min anfasil maxluqina wa anwaari musallin lépp loo xam ne noo ku ñu bind la wala muy leeru way julli ñoom ñëpp ci bismillahi rahmaani rahim ci la ko yàlla tënk